salaamaaleykum patriote maa ngi leen di ziar di leen ñaan sama vidéo bi ngeen partagé ma ko bu baax dafa di nga xam ne ñoom ñoo yor sécurité Sidna Ousmane Sonko maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi lillaahi wa rasuuli ngeen partagé ma vidéo bi ba Fadilou Keita moom jot ci xam ne moom moo gën a jege Sidna Ousmane Sonko bu génnee nañuy gën a veillé ci sécurité am bu baax a baax a baax parce que gis nañ waajoo xam ne kat nam doon forcé naan Sidna Ousmane Sonko na ma jox loxo ëpp na donte patriote la nag yow patriote ni nga doxale démb kenn du doxale noonu patriote bu xeer nga xam naa ne waaye kenn du doxale noonu man mii képp nga xam ne simple patriote la benn popularité nekkul sama ginnaaw ni nga forcé ni na ma jox loxo bu doon man képp danaa ko xoolaat balaa ma lay jox sama loxo bi ndax sa diggante ak Sidna Ousmane Sonko zéro li ngay wax ñi mi ngi koy dégg taxawal foofu ngay Sidna Ousmane Sonko ñi ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay wax dëgg fa yàlla gis gi ma la jàkkaarloog yow gis la tey fierté la ci man ñi ngi lay ñaanal 2029 yàlla may la jàmm nga toog ci bopp réew mi parce que li ñu soxla ci réew mi yow kese yaa ko man souveraineté gii nga ñuy woo yow kese yaa ko mën a doxal wax ko loolu mais yaa ngi dem sax mu gis naa docteur Cheikhouna Beye sama coordonnateur bi dëkk Darou Moussi mi ngi naa la defal ndànk dina la nuyu gis naa comment dire sa Fadilou Keita naan nuyu ko mais lépp rek Sidna Ousmane Sonko mi ngi wax ak gars yi mais mi ngi bàyyi xel tamit boppam moom lu la waaye mën a wax moom mi ngi veillé ci boppam moom mais yéen ñi koy wër nag gën leen a veillé ci Sidna Ousmane Sonko bu baax a baax bàyyi leen xelam mic bi nga xam ne moom lay waxee micro bi war na am micro boppam boo xam ne du n'importe quel micro la si la ñuy jox Sidna Ousmane Sonko mu ciy wax loolu du yoon na am micro si otoom ngeen gérer ko su waxee pare ngeen jël mic bi def ci sachet dugalaat fa mu war a dugal denc xanaa musiciens yi nekk ci showbiz bi sax dañuy am seen mic bu bopp musiciens yi nekk showbiz kese dañuy am seen micro bopp bu ñuy way moom la ñuy yóbbu fu ñuy dem moom la ñuy wayee jamono foofu la toll quoi en fait ndax si kii nii ñun dañ fa teg jeexal fi ko Sénégal toll mësuñu gis homme politique boo xamante ni si toll na ko foofu lu nekk Macky Sall def na ko ci àdduna bi barki alxuraanu karim mu ànd ak yàlla waaw mais kon gën leen a bàyyi xel ci sécurité bu baax moom nag mu ngi bàyyi xel sax boppam bu baax a baax macha allah mais yéen ñu koy wër waaw yéen laa koy gën a fàttali ngeen gën a bàyyi xel boppam ngeen gën a bàyyi xel jëmmi Sidna Ousmane Sonko ji yow moomu doon wax démb nag naan na ma jox loxo bu dee patriote nga ni nga defee démb baaxul ni nga defee démb bu yow sax boo xoolaatee vidéo bi di nga xam ne ni nga doxee baaxul ndax fi mu toll noonu du ñëpp lay mën a jox loxo du ñëpp wallaay kenn la rek quoi mënul nekk fépp yaa ngi jàkkaarloog moom ñaanal ko wax li nga bëgg yëpp mais di insister ci loxo bi tamit loolu c'est pas du tout normal quoi patriote bu dee yaa ngi may dégg loolu bu ko defati maximum de partage s'il vous plaît jaa ngeen def